xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Ibrahima Sall Asred di ak chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlee ndogal daal di tekki nombal tànk bi nga xam ne moom la takkaloon kii di Bassirou Kébé mi nga xam ne moom moo nekkoon directeur général ci SM Aslem te ne moom lu mu ciy daal di tiit moom mooy taxawaayu premier ministre am bii di Ousmane Sonko si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Ibrahima Sall Asred ne am na ndogal yoo xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu ko jëlee premier ministre am bii di Ousmane Sonko du ko nangu daal di appliqué te ne li ni mel dund nañ ko benn yoon ci biir gouvernement bi te moom mooy décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëloon daal di tabb kii di Samba Ndiaye daal di koy def akub DG nee nag lu sabab kii di Samba Ndiaye ba tey ba suba ba gannaaw suba nekkul akub DG ci réewu Sénégal lenn moom moo ko daal di sabab te moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom moo bañoon a daal di contresigner jëmale ko ci décret présidentiel boobee nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ko fi amaloon nee nag lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëlaat na ndogal daal di limogé koo xam ne ñëpp xam nañ que ne du ñàkk compétence am du faute grave am du lu bon lu mu daal di def moom moo sabab mu daal di koy jëlee fu mu nekkoon waaye ne ay prise de position yu bokkut ak position yu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di jël moom moo sabab kookee daal di jël ndogal daal di ko fay jëlee nee nag moom lu muy daal di tiit moom mooy taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne kookee ragaluta daal di dëggal boppam bañ a daal di contresigner décret présidentiel bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di fësal te ne li ni mel nag kon ni dina daal di marqué rupture totale ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne amaana son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu mu doon toléré à l'époque actuellement romb na foofee ndax ne moo ngi dëggal boppam ci ëtt politique bi te ne kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne bu njëkk ba alliéem la woon léegi en face day mel ni akub adversaire. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.